bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. nenu ginnaaw dëgg-dëgg. boo ko tajoon fii di ko omelette. nen moo lay xeeñ. waaw nen lay xeeñ na nga xamee woon nen. moom moo lay xeeñ. nen bee nga wax nag. muy ginaaru pondos. boo ko tojoon tey. nen du la xeeñ. kon différence bi tàmbali naa am d'ailleurs. ñu ñëw nag ci baatin bi. loolu de mosuma ko xam. waaw boo ci defee ab seetlu rek noonu la demee. te bi ci topp mooy nenu ginaar fi mu nii. li ci gën a yéeme mooy. boo ko jëlantee ji jël bee da ngay xam ne bokkuñu poids. waaw bu njëkkan sax mag ñi dañ daan wax ne nenu ginaar boo ko defee nii sa loxo. waaw mënoo koo toj mënoo koo toj waaw loolu man def naa ko. def nga ko waaw def naa ko ba tey moom tojut. waaw yaakaar naa ne bee boo ko essayé woon waaw. doy na waar su ko defee nag léegi. mag ñi daanañ ci am sax xamukaay pour boo jël nen bañ a bëgg a xam ba xam nen bi daa am lu ca nekk. da nga koy tàbbal ci ndox. bu diigee mooy am na cuuj. bu tëmbee. amul cuuj mooy amul cuuj gis nga mag ñi amuñu woon matériel. yàlla day na may xam-xam. gis nga xool loolu xool. pourtant fan yi maa ngi am ginaar goo xam ne. dafa ñoom fukki nen ak benn mais juróom-benn yi xaw ma juróom-ñaar yi moom rek la. toj moom la toj. waaw yee ci des yëpp ma nga fa tege léegi xaw ma ndax dafa am ay doom wala amul doom te moom bàyyi na ko fa ba commencé di ànd ak doom yi di for yi maa ngi ko fa yeew sax ngir bëgg mu toj ko waaye kon tey man su ma bëggoon a testé doom nen yooyu am na doom wala amul doom mën naa ko essayé ko noonu. jëlal bool rek boo jëlee bool def ci ndox tëmbalal yëpp bu ci diig am na doom am na lu ca nekk bu ci tëmb dara nekku ca. bisimilah xoolal xam-xam bi. maa ngi daawum yàq. allahu lu ci nekk rek ama nañ xekk ma buñ ko daan. buñ ko mën a xamee buñ ko daan xoolee. te duñ ko yàq. ok ba ci xar mu ëmb ba ci nag bu ëmb ba ci fas wu ëmb comme loolu du thème bi. mais lii nga njëkk a laaj. damay bañ mu réer. waaw mu réer waaw nañ ci taxaw. su ko defee. nen boobu nag njariñ li ci nekk. ci di ko jëfandikoo ndax calcium maanaam li ñuy wax li tax yax dëgër. waaw nen boobu da caa nekk. daa nekk ci nen. waaw ci nen boobu nga tudd mooy nenu ginaaru dëgg-dëgg. waaw li tax yax di dëgër da caa fees dem. muy ay vitamines yu dajaloo. donte nag bari na cholestérol trop nag. waaw ndax booy xool ci wàllum paj am na ci yenn xeet yi paj yoo xamante ni dañuy soxla zone maanaam zone ba rek. zone bi rek waaw. mooy lu zone bi. waaw lu zone la. ber ndox mi nii. ber ndox ma nee. nga dem ci beneen côté. ñu soxla ndox mi. waaw ñu soxla lu weex la di daw lu zone ok bi. ok ndax faj daa yaatu. waaw waaye jëfandikoo ko. yemul ak nga jëfandikoo benn nen moo gën nga jëfandikoo fee juróomi nen. nga jël juróomi nen lekk ko. nga jël benn nen mu def la li muy def. kon boo jëlee juróomi nen. jël fee benn nen. benn nen bii. day mën a wuutu. juróomi nen yi. ok kon wuute gaa ngoog. su ko defee nag bokkuñu caf ka. waaye bokkuñu ay ferñeent. ndax lee lañ ci mën a tudd ci ay ferñeent. mënoo ko tudd ci bee donte nen la. kon bokkuñu lee da ngay gis nit ki bari na sax xeeti tawat yuy nen di indi. da ngay gis sax bari na yoo xamante bi soo ko ci bëggee mucc faaw ngay bàyyi nen. ndax nen am na jàngoro yu muy indi. ndax boo demee ci xóotul ay ni boroom xam-xam bu mag boobu ci sëriñ Soxna bu yàlla na ko yàlla fayal. amiin xoolal jamono ji muy wax. nen ak jën ak soow. boole nen ak jën ak soow. jamono jam koy wax. loo ci lekk te moroom jëreesul. waaw bu ko lekkaat xoolal science léegi ni mu ci ni mu ko leeralee. te ñaar ñett yooyu nga lekk ko poson la ci benn jotaay. nga boole nen. waaw soow jën ak jën. waaw boo ko lekkee ci benn jotaay rek yaa ngi posone sa biir. gis na ko lekk nag waaye dafa am bu ci nekk diire boo koy lekk. kon gis nga nit ki. ci ak lekk ci lay ak wéradi di ñëwee. ci ak lekk tam ci lay faju di ñëwee. waaye kon dafa gën a jekku nag nga gën a xam. lan nga war a lekk. dëgg la loolu sax bëggoon naa ci ñëw. ok façon lekkin waaw façon lekkin yi. kon nen bi nga laaj. muy ginaar gi moo gën junnee yoon nga lekk ginaaru élevage. moo gën junnee yoon. nga lekk nen bi moo gën junnee yoon nga lekk. nenu yeneen yi. bokkuñu. lànguñu. te dul mës a bokk. macha allah waaw bu dee dañuy waxtaanee xam-xam rek. ginaar yee. nga di ko jëfandikoo. day metti tànk. c'est-à-dire.
moom di ko lekk ànd ak wér tànk amul mënta nekk mënul nekk ku la ko wax rek wax na lu mu xamul waaw boo ko dee lekk boo jëlee yax bi boo ko dammee ni muy xuuree waaw joxoñ bi foofu la jëm ci say yax yow itam boo ko bàyyiwul sa yax foofu la jëm yax dama ji fanax waaw fi mu ni bari waa na ku tarxiis rek léegi daanu te bu daanoo dam te bu njëkkan da nga daan gis nit ku yanu nit ba ca kaw mu rakkos ko ci suuf bu jógee day faxasu du mujj fenn kon li nu gane si te bokkul ci ñun waaw te bokkul ci ñun foofu la mooy jàngal xel loolu waaw te du neex a wax ca kaw waaw waaye nag xam-xam la ñuy waxtaane ci xam-xam la ñuy wax rek ci xam-xam bañ ñoo mere xam-xam moo mel noonu maanaam xam-xam sax docteur moom day ñëw rek di wax ci xam-xam su noppee nag li ci des moral kenn ku ci ne ak na nga koy déggee waaye bu ñuy wax ci xam-xam moom jubluwuñoo laal kenn jubluwuñoo laal produit wu kenn xam-xam rek ci la ñuy wax ndax xam-xam nag doomu aadama man li ma gëm mooy produit bu mën a am ci kaw suuf ak ku ko mën a defar jëmmi doomu aadama moo ëpp valeur produit boobu ndax produit boobu doomu aadama moo ko war a jëfandikoo kon nit a gën a fort kon waxtaanee lii tax nit ki jëriñu mucc moo gën daw li nekk ci produit bi ba muy lor bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf